loolu lu mu ñu mën a wax ci xam-xam boobu Cheikh Ahmadou Mbacké amoon ginnaaw bi mu nuyoo ba noppi bisimilah mu kabbal. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون اللهم بحق وجه الله تعالى الكريم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد ذي التكريم وعلى آله وصحبه وخير خديمه وأمته أجمعين إلى يوم الدين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بركة شيخ عبد الرحمن مبكي بركة شيخ عبد الرحمن مبكي بركة شيخ عبد الرحمن مبكي mbokki jullit ñi mbokki taalibe yi gannaaw ba ñu sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaare di leen baalu xaq te di leen baal xaq di leen sant ci jotaay bi di ci sant sunu boroom subhaanahu wa taala ci boole gi ñu boole ci jotaay bu tedd bii ndax dañuy wax ni wa inda dhikri salihin tanzilu rahma saa yu ñuy fàttaliku gaa yàlla yu baax yi sunu boroom day wàcc yërmandeem rawatina nag ñuy waxtaane jëmm ju tedd jëmm joo xam ni kéemaanuk sunu boroom la ci kaw suuf mooy Cheikh Abdourahmane Mbacké ibn Abdul Quddus Maraghib laaj nga laaj bu am solo lool te mu nekk laaj boo xam ni it lu ñëpp xam la ndax ku ko mës a gis ak ku ko gisut yàlla dogal na xam na xam-xamam xam na it ni mu mel ci xam-xam Cheikh Abdourahmane Mbacké nag Cheikh Abdul Quddus mooy waajurum bu góor Cheikh Abdul Quddus maam Thierno borom daaru mooy waajuram maam Thierno nekkoon na jëmm joo xam ni ku feesoon dell boromam la ndax ku Cheikh Bamba Xaadimu Rasuul wax ni musuñoo juyoo benn yoon te Sëriñ Tuubaa moom xam nga ni juyoog moom mooy juyoog yàlla ndax léppam yàlla la kon nag koo xam ne musta juyoog moom benn yoon ku kéemaane ngoog mooy borom daaru mooy maamam waajuram bu jigéen mu ngi tudd Soxna Jóob bi nga xamee ni sëñ bi war na dal jàng waajuram moo ko yóbbu mu dalal ko alquran xanaa dañuy gàttal rek bi nga xamee ni jàng na alquran ba wattu gu leer nañ mu dem Tuuba ca Serigne Habib Mbacké radiyallahu taala anhu ngir jàng fa sharia mooy xam-xam te it njàngum xam-xam gi yàggut ndax ci diiru ñeenti at dong la ko def bind na ko ci téereem ni mu nekk woon ci daara ji ak diiru li nga xam ne moom la jàng ci xam-xam ñeenti at dong la waaye it mokkal gim ko mokkaloon ak mën gim ko mënoon yéemoon na ñëpp ndax wax nañ ni sax téere yi gën a jafe ci wàllum xam-xam mel ne Cheikh Khalil ci bunt yi nga xam ne ñoom ñoo gën a jafe buñ ko ci toppalee ba noppi buy ñëwaat di waxaat darsu bi day woy darsu bi indaale ko te bu ngeen jàngee ci histoire sëñ bi noonu la daawoon doxalee kon mun nañ wax ni rek ci gàttal kéemaanu yàlla la woon ci kaw suuf waaye nag mu nekk koo xam ni xam-xam googu
jàng ko ba noppi rek yem ci déedéet def ko jëfee ba mu jeex tàkk bépp téere boo xam ne rek da nga ko yër di ci jàngee sa lislaam boo gisee Cheikh Abdourahmane Mbacké da ngay gis jëmm téere boobu ci moom téere yi nga xam ni charia la woon lépp loo xam ne rek daf koy jàngale ngir ñu jëfe ko te mooy luwaa daf ko jëf ba mu jeex tàkk waaye nag mu daan ko jëfee jëfin joo xam ni lott na doomu aadama kese di jëfee noonu di jëfee jëfin bu mel noonu boo ñëwee tamit ci téere yaa xam ne tasawuf la mooy téere yaa xam ne da ngay sellal sa diggante sa borom ni mu daan jëfee xam ni li Sëñ Tuubaa di wax ni fal ilmu in lam yufdi shaxsan lil huda fa innahu yajurruhu ila rada nee na xam-xam boo ko sàkkoo bu la jëmaliwul ci njub mu jëmale ci alkande kon jëm la woon joo xam ni xam-xam daf ko yittewoo ba noppi jox ko xaqam ba noppi lépp lu xam-xam laaj mu def ko waaye it mu nekkoon koo xam ni ku laa biire la woon ci xam-xamam sonn ci lool sacrifice dundam ngir xam-xam gi nekkoon ci moom mu yulli ko ci doomu aadama yi daan ko ci def ci ay kaset ci jamono yooyu ba mujj bi seede yi amee mu daan ko ci def ba clé USB amee tamit mu daal mu de ko ci def di ko ci sotti xam ni xam-xam gi wër na adduna ba képp koo xam ni da ngaa yitte woo xam sa wàllum diine faaw nga gëstu ko mu jàngal la te it daan jàngale goo xam ni moom dong moom la ko yàlla jagleel xam ni boo jàngoon feneen boo ñëwaati ci moom booy jàng li nga jàngoon feneen da ngay jàpp ni yow da ngay yaakaar ni sax yow téere bi mosoo jàng dara mosoo si xam dara ngir lan ngir maanaa yi muy génnee ak leeral gi mu koy leeral ba lépp loo xam ne def la lënt dafay leer ci sa bopp waaye nag mu nekk tamit jëm ju yéeme ci wàllu xam-xam googu ndax koo xam ne mosu ko gis mu lay jàngal dina am laaj yoo xam ne day ñëw ci sa bopp ci sa xel waaye nag laaj yooyu yëpp daf koy dajale def ko ci maanaam mi ba nga xam ni bu la waxee maanaam mi sa xel mi dootul am lenn lu muy laaj ndax lépp loo xam ne rek doomu aadama laaj na ko maanaam laaj na ngir mu xam ko daf koy daal di xamle maanaam jëmm la woon ju yéeme ci wàllum xam-xam te it nee xamee ni moom la ñu wax mooy mujaddid yi xam ne dañuy yeesal Serigne Sambay dina faral di ko nettali ci kaset yi dañu amee xam-xam goo xam ni ak xam-xam gi ni mu leer ci ñoom bokk noo xamee ni ñoom dong ñoo koy am Cheikh Abdourahmane Mbacké nag ci mujaddid yooyu la bokk ndax xam-xam gi nga tudd léegi ni mu ko doon leerale moom dong moo ko mën a leerale noonu te it ni mu ko daan jëfee moom dong moo ko mën a jëfe woon noonu te mu it moom lañ doon di gis mu koy jëfee noonu kon jëmm la ju bëggoon xam-xam sopp ko lool te it mu jaral ko ci lu nekk waaye it mu nangu ci laa biire jaam ñëpp ba jaam ñëpp jaruñu ci ku ko gis ak ku ko gisul ku ko xam ak ku ko xamul kon ñu ngi tubar baax a baax di santaat baax a baax lii daal lañ bëggoon wax ci wàllum njàng mi xam nga ëpp na lool waaye nag waxtu moo xam a xat Cheikh Mouhamadoul Amine naka nga gisee liggéey boobu Cheikh Abdourahmane liggéey ci xam-xam ak xam-xam bi ko suñu borom joxoon ginnaaw bi nga nuyoo ba noppi. auzu billahi samiil alim min iblis ash-shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim saddid lisaani nawwir janaani safi amaani wazid baraay asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaw jaalibatu maraaxib maa ngi lay nuyu baax a baax di la siyaar tey nuyu mbokku taalibe yëpp xanaa ñu tàbbi si laaj bi rek
ndax daanaka Cheikh Abdourahmane Mbacké moom dundam gépp aw yiw la te it daanaka waxtaane ko moom si jamono juñ toll nii daanaka loolu moom farata la sax waaw te léegi it maanaam waxtaane Cheikh Abdourahmane Mbacké maanaam jamono juñ toll nii si la gën a ware maanaam jamono bi nga xam ne maanaam dëdd noonu maanaam waxtaane ko daanaka fi mu ne nii daanaka dafa nekk lu war a war loo xamante ni lu mënul ñàkk la waaw comme ni nga ko waxee rek Cheikh Abdourahmane Mbacké moom maanaam dafa nekk jëmm joo xamante ni sunu borom moo ko programmé boppam sunu borom dafa noppi si moom maanaam daf ko programmé ba noppi mu nekk maanaam missionnaire boo xamante ni dafa am liggéey bu muy def si jaami te liggéey boobu keneen ku dul moom rek mënul woon moom maanaam mënul liggéey boobu sañuy jiitu woon ak si ñi fi toll ak ñiy ñëwaat mission bi si Abdourahmane Mbacké def si kaw suuf loolu moom faat na dootu nu ko gisati ba abadan waaw mission bu yéeme la liggéey bu yéeme ndax li koy firndeel mooy mu ko bëroo wax naka léegi dafa nekk maanaam mu jaddit nekk mu xaafis moo ñëw si jamono boo xamante ni maanaam jamono bu lëj la ñu koy tuddee aaxiru zaman muy jamono boo xamante ni nit ñëpp dañu réer kenn xamul fu mu jëm ku nekk yaa ngi xool foo mën a dindee ko ku nekk yaa ngi xool foo mën a amee xam-xam ngir mën jubóog sa borom ñi ëpp si doomu aadama yi demoon nañu ba jaaxle seenu dund waaye yàlla si xéwalam yu rëy mu baax na jëmm jooju Cheikh Abdourahmane Mbacké moom it bi mu ñëwee daanaka njàqare yëpp dafa dañ ñëpp ñu amoon tiit amul jaaxle sëriñ daara yeeg ñu yor mbooloo ak ñu bëgg di maanaam ndax ku yore mbooloo tamit foog nga taxaw tem si jubal leen ñëpp rek Cheikh Abdourahmane Mbacké daf leen dimbali da ngay gis nit ku yor mbooloo mu bëree te la muy dimbalee mbooloo ma maanaam la muy def ba teg leen si yoon bu jub loolee si Cheikh Abdourahmane Mbacké la ko jële te daanaka fi mu ne nii ñooñee sax tàmbaleen di feeñal seen bopp ndax mbooloo moo nekk lu doy waar loo xamante ni boo ko yoree am na loo xamante ni wax maanaam du la arrangé waaye fi mu ne nii ginnaaw moom dëddu na lépp lu waay xamoon ci lu baax loo xamante ni Cheikh Abdourahmane Mbacké moo la ko defal da nga génn wax seede ko si moom ay seede yu rafet kon li ma bëgg wax mooy ci gàttal Cheikh Abdourahmane Mbacké moo nekk maanaam jëmm joo xamante ni dafa ñëw si toolu l'islam bi liggéey fi liggéey bu rëy ndax l'islam moom ab tool la waaye tool boobu yéen sallallahu alayhi wa sallam moom mooy jëwriñ tool bi waaye yéen sallallahu alayhi wa sallam dafa tànn ay nitam yoo xamante ni maanaam ñoo koy liggéeyal ci tool bi tànn ñoo xamante ni ñoo koy jiitu ci tool bi ngeen dem leen ngeen jiitu ma ca tool ba ngeen liggéeyal ma fa maa ngi ñëw ba ñamu tànn ñi nga xamante ni ñoo jiitu si tool bi bañ jeexee moom si jëm boppam moom yéen sallallahu alayhi wa sallam moo ñëw waaye ginnaawam tamit am na ñu mu tànnaat ñoo xamante ni ñooy continuer di liggéey si toolu l'islam boobu ba ila yawmi diin kon Cheikh Abdourahmane Mbacké si tànneef yooyu la bokkoon mu liggéey si toolu l'islam bi nag liggéey boo xamante ni maanaam tool bi du mës a ràpp ba ila yawmi diin tool bi maanaam daf ko jëmbat ko tool bi dund boo xamante ni toolu l'islam gi fi mu ne nii képp bépp doomu aadama ak foo mënti bokk ndigam diine l'islam moo la ñor bu la yàlla defalee tuuti tawfeex rek nga xam Cheikh Abdourahmane Mbacké yow moom sa aajo faju na adduna ak àllaaxira te ñun it ñi nga xamante ni ñooy ay taalibeem ñun ne yàlla dimbali ba ñu jokk si moom ñu dem ba daaru toog jàkkaarloog jëmmam ji muy wax ñuy dégg war nañoo doole sant yàlla bu baax a baax ndax fi mu ne nii maanaam doomu aadama yi nga xamante ni dañ doon négliger mbir mi ak di nekk si wàcc di sikki sàkk ñëpp maanaam soxlay adduna yi téye leen ko si wow mu naan la damay xaar ba am nangam dama bëgg bu nangam sottee rek ma ñëw tey jii rëccu nañ ko bu baax a baax ñun de wax dëgg yàlla sant nañu léegi nañu doog a xam ni maanaam gis Cheikh Abdourahmane Mbacké ndeke lu yéeme la xamuñu ko woon sax bi mu fi nekkee waaye léegi bi mu na dëddoo gisatuñ ko xam nañ wax dëgg yàlla ñun daal am nañu tawfeex gu rëy am nañu texe goo xamante ni maanaam ñàkk texe du si topp mukk ñun ñi nga xamante ni ñoo gis jëm Cheikh Abdourahmane Mbacké bi jàkkaarloo ak moom jërën muy wax ñu dégg am nañ texe bu mat sëkk boo xamante ni ñàkk texe du si topp mukk te it suñu xel dal na bu baax a baax li dalal suñu xel mooy nekkul sëriñ boo xamante ni jamono bi mu ànd ak ñun rek lañ doon jëriñ fii li nga xamante ni moo des suñu dund yëpp maanaam kenn benn jëmm bu si ne ci taalibe yi dafa mel ni Cheikh Abdourahmane Mbacké daf la li des sa dund yëpp daf la ko programme rek teg la nga xam ne maanaam yow da ngay dox si leer rek di dox si leer
ba ni ngay duggee si biir bàmmeel ci lu leer rek ngay nekk lënt moom ma jeex na tàkk. képp koo xamante ne yaa ngi ànd ak Cheikh Abdourahmane Mbacké li des sa dund yëpp amul benn lënt bu ci nekk doo toog ba xalaat ci mbir maanaam ci benn mbir naan ay mbir mi bu ma jeg see ndax nangam wala nangam déedéet lépp maanaam leer nañ te loolu li ko waral mooy li ma la waxoon léegi mooy nitu yàlla la bu suñu borom tànn ngir mu ñëw am mission bu mu fi dox si waaw ndax boo xoolee maanaam Cheikh Abdourahmane Mbacké li mu dund nga xool jëf ji maanaam li nga xamante ni moom la liggéey si lislaam nga teg dund gi teg jëf ji da ngay xam ni maanaam lii dund gi mën ko matale da ngay xam ni maanaam lii dund gi mën ko matale te gaa yu baax yi fi jaar yëpp ñi nga xam ne dañoo liggéey si lislaam seen dund noonu la meloon xoolal li mu liggéey si xam-xam te yàqalu ko jaamu yàlla te yàqalu ko xasida yi mu daan bind te yàqalu ko dara lu mu daan def si ibadat wax nañ sax suñu mag bi ñoom moom dem na ba bu daan bind xasida si biir bu si buy bind xasida yi buy tagg yonent sallallahu alayhi wa sallam si lay jàngale dogu alxuraan yi mu war jàng si biir tagg bi maanaam day tagg rasulillahi di jàngale ay dogam kon loolu si Abdourahmane Mbacké da ko seet doon waaw moom day yeesal diine l'islam day def ay ibadat day jàng alxuraan day jàng xasida te teewul maanaam yow da ngay toog di xalaat sax ni maanaam lii ban saa la ko war a def ak ban jamono la ko war a def ak ban waxtu la ko war a def kon loolu dafa nekk lu yéeme lu mat a jàngat waaw moom dafa doon Sëñ Tuubaa zahiran wa batinan loolu nag mën naa neex dégg léegi bu baax a baax ndax daanaka ñi ko doon nakal ak di ko sikki sàkk ñoom ñoo génne léegi di ko feesal ni Cheikh Abdourahmane Mbacké moo doon Sëñ Tuubaa ndax bokk na si mandarga yi wane tamit moo doon Sëñ Tuubaa zahiran wa batinan wax na ni Sëñ Tuubaa mosul génn fii dem di jàngi si bitim réew mosul am moom rek nañu xam si nit ku ñuul boo xamante ne mosul génn fii naan dafay dem si réew arab yi di jàngi comme ni ko ñeneen ñi di faral di defe waaw te gars yi bu ñu jàngee ba ñëw moo leen gàggante Cheikh Abdourahmane Mbacké tamit noonu moom fii lay jàngi si Sénégal gi génnul dem si benn réew di jàngi te ñi gàggoon bi ñu jógee binum réew ñëw dellu siwaat moom moo leen gàggante waat kon laa amoon si jamono sëñ mag bi rek moo dellu siwaat léegi kon loolu Cheikh Abdourahmane Mbacké mooy Sëñ Tuubaa loolu xarfan bi xarfin la amul teqale mooy jëmm joo xamante ne bi mosul dëgmal lu amul njariñ mosul dëgmal dara lu amul njariñ moom maanaam ban ko xamee ba léegi mosul soppeeku nii rek la mel si tout tànk ba nii mu wàcc liggéey amul benn diggante booy wax ni maanaam Cheikh Abdourahmane Mbacké kat nekk na si beneen pas wala nii déedéet moom nii maanaam nii rek yàlla maanaam dafa nekk jëm joo xamante ne daal suñu borom dafa nopp woon si moom bu nopp kon xam naa ne maa ngi bëgg guddal ndax kàddu yi moom daanaka bëggoon nañu mu yaatu lool waaye xam naa ne temps bi mayewu ko waaye li ma tax xam daal mooy Cheikh Abdourahmane Mbacké daal maanaam matal na te it sañ naan wax ni maanaam noppalu na waaw dafa noppalu ji ndax li mu nekkoon fii di ko liggéey tey de biir suuf moom dana bëgg lool ndax dafa noppalu te it dafa dem maanaam dem ci këram gi nga xamante ne mooy kërum noflaayam rek mooy kërum noppalu kaayam te coono moom ak yëpp jeex na ba ilaa yawmi diin waaw kon ñoo ngi ñaan yàlla mu taal na si barkeem te saxal na si liggéey bi mu fi bàyyi ba ñu yegg si fu kawe suñu njort di ñaanal suñu jëriñ bi nekk si bopp liggéey bi yàlla dolli ko dëgëral te guddal aw fanam mu ànd ak ñun ba sa kanam a kanam kon maa ngi tuub tey jégalu bu baax a baax xanaa di wax ni waaleykum asalaam wa rahmatullahi wa barakaatu